بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni ñu ko baax woon a def ak yéen ci waxtu wu ne muy di waxtaane doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu nu waxtaane woon fatxu Makka. tey jii kon ñu ñëw ci ni ñu ko baax woon a defe di indi yeneen marxala yi ci sës. marxala bi nuy waxtaan nag mooy marxala bi ñetteel bi te mooy marxala bi mujj ci marxala yeneen dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni marxala bi dafay indi résultat yi woote bi meññ, woote bi yonent bi résultat yi mu meññ moom la marxala bi di leeral ginnaaw bu mu jihaate jihaat ju yàgg ak coono yi ca aju ak fër-fër yaag xare yaag bakkan yi ca dee diirub ñaar fukki at nangam. résultat yi ca am moom la marxala bi di teewal tey. mel ni fatxu Makka nag buñ ko xoolee mooy li gën a rëy ci lu jullit yi làq ci biir wote boobu ci at yooyu, ndax ci ginnaaw ci fatxu googu ci la jaww bi arab jaww bi jasiiratul arab soppi ko. mu mel ni fatxu gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante la ko jiitu woon ak li ci ginnaaw. baaraas la ci moom fatxu Makka, ndax Quraysin ci ni leen arab yi daan xoole ñoom ñoo doonoon ñi aar diini ji, doonoon kilifay diini. biñ demee ba fatxu Makka am waa Quraysin nangoo wommatu topp ci ginnaaw yonente bi, loolu dafa mel ni dafay déclaré ni kon jaamu xiram jeex na tey ci jasiiratul arab, kon am na lu muy tekki. marxala bi kon dañ ko maanaam marxala bii nga xam ne mooy mujj dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbir dañ koy séddale. am na benn ci jihaad yu fi am, la ca des nag mooy mbooloo mi fàq di doon fàq di dugg ci diine ak doole. bu koy fee dañuy jiital jihaad ji nga xam ni moo fi amaat ginnaaw fatxu Makka bu ñoppee ne doole andi nit ñi ni ñu doon fàqe di dugg ci ak doole. mu mel ni ginnaaw bu fatxu Makka jàllee xasuwa bi ci sësaat mooy xasuwatu Xunayn ak xareb Xunayn. ndax fatxu Makka bi leen yonente bi bettee ñoom waa Makka ak doole jot xool nañu ba gis nañ xamuñu fa ñu koy jaar, dara sësu fa lu weesu ñu nangoo womatu dugg ci biir diine islam. nga xam noonu la toog ci biir Makka ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp daal di koy nangul la mu doon woote. waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñuy wàccee noonu rek. mu ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif, ñun ñoo jiitu, yeneen giir topp si leen giirug Nasr ak Jashm ak Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal. ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif. ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf, waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp nii nañ jóg guerre ak moom ndax mënaluñ dara, yaakaar nañu daal léegi war nañoo mën a guerre ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ demee ba doogu ci loolu ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf, xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara, ne ñëpp jël seenu njaboot, ñu jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ko. ñu def noonu ñu daje fu ñuy wax Awtaas nag aw xur la wu nekk ci peggu Xunayn, agul Xunayn, diggante ak Makka mat na fukki kilomètre ak nangam, jege na ñaar fukki kilomètre te agut ci peggu Arafat. foofu la Awtaas nekk, fa lañ dajaloo. biñ demee ba Awtaas am na mel mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin ibnu Simma, ku xam mbiri guerre am expérience. waaye mel na ni dafa gumba woon daal di wax ne
xuru ngeen nekk ni ñu ne ko ñu ngi ci xuru aw taas mu ne waaw waaye damaa dégg lu mel ni xale yi jooy ak bilam yi bëmb ak mbaam yi ŋaax ak xar yi mem ñu ne ko waaw Malik dafa wax ni na ñëpp indaale seeni njaboot ak seeni alal mu daal di wolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def mun ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot moo tax man leen bu fi kenn bàyyi dara dafay bëgg ñu xeex ak jom ngir défendre loolu yi topp ci seen ginnaaw mun ko waaye yow xam nga ni nit ki war a daw loolu mën ko gàllankoor kañ xas ba di ko dàq jur gaag alal ja day daw bàyyi ko waaye ñooñu mënuñu ko te daw ni ko tey nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër gi te ñëw xeex si bu yàlla dogalee nga gañe ñu fekk si la buñ la gañee sa waa kër mucc boo demee fekk leen fa mu ne déet loolu du ko def daal ni ko dangaa màggat sam xel màggat li nga wax duma ko def bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom Malik ni leen bu ngeen ma topp de danaa fab sama jaasi ji dësandiku ci ba mu sart sama dégg ginnaaw mooy danaa xaru dar léegi nag pexe amul ñu ne ko kon topp nañ la ci li nga wax léegi nag mag moom ñu joxe woon xare boobu mooy Durayd ibn Simma daal di man de kon xare bi xare la bopp fekkewu ma ko wóosewu ma ko noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fuñ toll fu seen wàccaay toll bañ ñëwee di lox di pat-pati mu leen lu mu doon ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex bañ leen gisee lanu lii nu dal mënatuñu tey suñu bopp fekk yonent bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami yi ni ko da ngay dem dugg ci seen biir ci biir giiru Saqif ak Hawazin xool leen ba xam ci luñ nekk ñëw andil ma seeni xibaar ba kooku demee yonent bi bisub gaaw di juróom benn fan ci weeru Sawaal mu jóge Màkka ànd ak lu mat fukki junni ak ñaar fukki junni yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka ñaari junni yi mooy mbooloo mi jëbbaloo biir Màkka jaayanteeg moom fukki junni ñaar nga xam ne am na ci ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam xamaguñ ci sax dara daanaka yonent bi abbu Safwaan ibnu Umayya mu abbu ko lu mat téeméeri mbubbi koŋ Màkka mu bàyyi fa ku ñu wax Xattaab ibnu Usayd ni ko mu wutu ko ca ngoon nga rek am benn waay bu ñëw ne man de yërndu naa ci xur wi waaye seen naa fa waa Hawaasin ngirug Hawaasin gépp ñu ànd ak seen jigéen ak seeni doom ak seeni gileem ak xar yaak bëj maam bàyyiwuñ dara seen alal yëpp nga fa ñu ngi ci wetu Xunayn bi mu waxee loolu yonent bi muuñ daal ni ko loolu de xéewal la gu yàlla nar a defal jullit yi ëllëg incha allah mooy loolu ñu indaale ci alal xéewal gu yàlla nar a xéewal jullit yi képp li rek noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn dem ci barab boobu wax nañ romb nañu ci yoon wi ak dem gu naat nii goo xam ne arab yi dañ fi daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi waa arma bi ni yonente bi dañu bëgg nga defal nu zaatu anwaat lañ ko daan wax comme ni ko yéefar yi amee dañu bëgg nga defal ko noonu ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat yonente bi ne allahu akbar yéen di wax ngeen lu mel ni la niti Muusaa ya waxoon muy ij'al lana ilahan kama lahum alihatun qaala innakum xawmun tajhalun daal ne lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon da ngeen leen topp ba muñ duggee ci paxum bët sax ngeen dugg fa waaye wan leen ni leen fekk ñu kër ya ay xiram di ko jaamu ngeen naan defal leen lu mel noonu daal door gi ñu door dugg ci islam moo leen ci jóg waaye du xalaatu diin noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na am ñu wax ci nit ñi ne tey de kenn mën noo not ma waaye loolu it ba tey neexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëggul nit ki gëm benn sukkandiku waaye bu dul yàlla noonu la armoo islam bi demee ba àgg Xunaynin ña ngi fa àgg guddi àllarba di fukki fan ci weeru Shawwal waaye ba ñuy àgg it fekkoon na Malik ibnu Awf jiitu leen fa
ba programme ab armom dugal leen ci biir xur bi tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si ak xur yi ak làqutukaay yi ni leen léegi da ngeen di taxaw saa buñ dugg see rek na ngeen leen fettandoo ak doole fett yi dal ci seen kaw doole bu ngeen fettee ba fett yi takkar naa si ngeen fab jaas yi dalandoo ci seen kaw doole maanaam na ngeen leen bett ñu waajal loolu jullit yi ci fajar gi bu dégg àllarba ci fajar yonent bi programme arme bi nii ayca bismillah ñu jàll bi ñuy dugg ci biir xur bi mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jaas yi loolu nag ak ku ngëlamte ñu daal di wëlbati ko daw kenn gisul sama comme mi ngi door dugg ci diine léegi kéegul dëgëragul mu daal ni daw gi ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te meeru si lañuy fegoo ji am keneen ku yooxu ci njabar gi yàqu na tey fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii waaye nag islam duggagul ci seen xol ñu yor gi ci kaw ne ñëw leen nit ñi ñëw leen fii ana rasulullah ana muhammad ibn abdillah di woote waaye ñu néew ëppate son ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa këram ñoo des fa moom waaye mbooloom jullit ñëpp duñu fàq daw foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare loolu ndax dafa dal di war ci ak baxlaam di avancé jëm ci yéefar yi di wax ne ana nabiyu la kazib ana ibnu abdil muttalib waaye Abu Sufyaan ibnu Haaris ñu ngi jàppoon ci laabi gileem gi Abbaas it jàpp ci dëggalu gileem gi ñuy fekk gileem gi bañ mu gaaw a àgg ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëmi yonent bi bañ ñu dara lu ñaaw di ak ci kaw noonu yonent bi wàcc daal di ñaan yàlla ne allahumma anzil nasrak yàlla na nga wàccee seen dimbal daal di digal Abbas mu woote ci kaw fekk Abbas ku xumboon kàddu la ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si mbalu ma téeméeri ne daje fi nee na ñu tàmbali ak jaakaarloo ak noonu ñu tàmbali waate xeex nee na ma wëlbati woote bi jëmee ko ci lansaar yi daal di woote ca kaw nee na noonu la mbooloo julli di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi ñu xeex bu tar bi mu taree yonent bi daal ne léegi de xeex bi tar na daal di jël ngëbub suuf bi mu jëlee ngëbub suuf daal di leen koy sànni wax la mu waxoon ca xareb Badar ni saahatil wujuhu mu mel ni ngëb boobu bi mu ko sànnee ku ne ci ñoom rek am na ci fepp suuf yu dugg ci sa bët diir bu gàtt lañ am ñu gàññe leen nga ñaay lu mett ñu daal di daw ñu dàq leen giirug Saqiif képp rey nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk mboolem lañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak jigéen ak jur lépp jullit di dajale ko mànk ngañaay loolu yi ñu leen jëkk gañe bañ dawoon ak dellu si gën del siwaat ba gañewaat ci biir xare bi moom la alquran tudd ni wa yawma xunaynin isa ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-muminin wa anzala junudan lam tarawha wa hazaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin ñu ay boobu di wax ne bisub Xunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon waaye bariwaay bi amul leen benn njëriñ ndax da ngeen wëlbati ko daw yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam andil leen ay soldaar yoo xam ne gisu leen ñu dàq yéefar yi te loolu mooy payu yéefar yi noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas yonente bi yable Awtaas yebal fa mbooloo ñu dàqi leen ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al Ashari yi leen dàqee ba dab leen ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi di bu gàtt ñu gañe leen yéefar yi daw waaye nag ci xare boobu ci lañ rey Abu Amir al Ashari yi moom yonente bi jiite ci diggante soosu ñenn ñi dem Naxla it am mbooloo mu leen dàq ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Simma màggat moom nga xam ni moo dese woon expérience guerre di joxe ni ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma jëmoon Naxla waaye nag la ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taif foofu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam
ginnaaw bu mu dajalee màng mi ñu dajale woon mépp te màng mi dañ dajale woon ci ay màng bu dee ci ay nit rek juróom benn junni nit ci diggante ay xale ak jigéen giléem yi 20 junni ak ñeent ci ay giléem bu dee gàtt yi diggante xar ak béy 40 junni dajale nañ ko bu dee ci xaalis espèce ni 4 junni ogiya ci xaalis dajale nañ ko yonent bi digle ne nañ ko dajale téye ko ci fa ñuy wax al Ji'raniya dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibnu Amr al-Ghifari yi ginnaaw bu mu jógee ci xarib Taif la ko door a séddale wax ne ni ñu jàppoon am na jigéen bu ñuy wax Ashima bintul Haris as-Saadiya moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampal waaye bi mu ñëwee bi ñu ko indi ci yonent bi mu xamal yonent bi boppam yonent bi xam ko ci ay mandarga daal di koy laltaay mu toog ci am mu teral ko daal di koy jégal ñu delloo ko këram ndax bokk boobu dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasootu Taif moom dafa mel ne aw daggeet la ci xasootu Xunayn ndax mbooloo mi ëpp ci giru ko Hawaasin ak Saqiif dañoo dawoon jëm fa moo tax yonent bi dogu ci demal fa boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ci Ji'raniya ci weeru Sawaal ci menn at mi la daal di jóg jëm foofa Taif ba mu demee daal di koy encercler fekk ñu dugg ci biir sange wu métti yonent bi encercler ko wër googu mu ko wër nag gaw gi dem na ba mat 10 fan ak juróom am na ñu ne 20 fan am ñu ne sax am na fa lu mat 40 fan gaw leen léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seeni fet yu métti fet nañ ko jullit yi ba gaañ leen ba rey nañ ci lu mat 10 nit ak ñaar ci jullit yi waaye sange si te ticc kenn mënut a fexe ba bët ko biñ demee dem ba mënuñ ko bët yonent bi diisoo ak ñu wax Nawfal ibnu Muawiya ad-Dayli ni ko du ci pexe mu ne ko ñii ma gis lay kundu gu nekk ci biirum pax lañ boo fi saxee dañ ko jàpp waaye boo demee du la wàññi dara yonent bi daal doogu ci ne kon nañ leen bàyyi te dem ba ñooñu moom noonu lañ leen bàyyee yonent bi daal di wax Omar ibn Khattab ni ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii yonent bi daal ni Omar nee leen ëllëg niñ xëy ci xeex bi ñu xëy ci xeex bi waaye biñ xëyee toogaat encercler ba noppi ñee fetti metti na gaañ-gaañ yu metti dal leen ci yonent bi newaat Omar nee leen ëllëg dañuy ñibbi ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi ñëpp tàmbalee takk seen bagage yonent bi ree ngir loolu waaye nee na biñ laxasee ba noppi nag yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna ñu ñëpp ñuy wax loolu ñu ne ko yonent bi ñaanalal yàlla Saqiif bëgg mu ñaan yàlla mu alag leen waaye mu ñaan ni allahumma ihdi Saqiifan wa aati bihim yàlla na nga leen gindi te andi leen ñaan boobu la leen ñaanal léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'raniya mu am fa 10 fan ak nangam di séddale màngit mañ màngoon wax nañu sax xaar na ab diir ni ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si te buñ tuub see ñu mën leen a jox seeni alal ak seeni njaboot waaye biñ dikkut nag mu tàmbali séddale bi muy séddale mi ngi jëkke ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg-dëgg islam maanaam ngir politique xëcc ci seeni xol convaincre leen pour ñu gëm islam ñooñu da leen ciy sédd cër yu rëy rëy ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis ñeent fukki ugiya jox ko téeméeri giléem bu ko joxee téeméeri giléem mu ne ko sama doom Yazid yonent bi jox lu toll noonu Yazid jox na ko téeméeri giléem ak ñeent fukki ugiya mu ne ko sama doom Muawiya mu jox Muawiya lu toll noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya téeméeri giléem joxaat ko yeneen téeméer nga xam 3 téeméeri giléem jox na ko Xaaris ibnul Xaaris ibnu Kalda mu jox ko téeméeri giléem naka noonu yeneen nit ci niti Xuraysh mu jox leen téeméer par téeméer ñi mu jox leen juróom fukk par juróom fukk ñi mu jox leen ñeent fukk ba dañoo mujj naan Muhammad ni muy joxee regalut ak ñàkk nee na regalatul ak ñàkk léegi kaw yi comme dañu door dugg ci islam te alal noonu la leen di ñore ñu bari
tànc yonent bi tànc ko tànc ba mu dañ fi ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax daf mujj rot mun leen jox leen ma sama làmbaay giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan nii lu toll ni garab bi tixaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk ma doonum nay mbaa ma def ragal mbaa ma def fenkat yëpp du ma ci dara daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam mu nocc ci benn kawar ni leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko te xumus boobu yëpp ci yéen laa koy delloo ginnaaw bu mu joxee ñoo ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon door a dugg mu jiital leen la wax Zayd ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la ñeent fukki gàtt ñeenti gileem mbaa ñeent fukki gàtt noonu la ko doon séddale ku ci doon ab faaris nga xam da ngaa war mu jox la fukki gileem ak ñaar wala mu jox la téeméeri gileem téeméeri xar ak ñaar noonu la doxalee maa ngi nii léegi nag loolu politique bu xereñ la doxe waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbeen ba am na sax ñu ci ñaxtu di wax ni am na sax naafeq bu ñëw ne haadihi qismatun ma urida biha wajhullah am na koo xam ne ab naafeq léegi ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm yàlla di wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi waaye li ñu def tëgg ko ci yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba séddatu jéegi jóg ni wa man yattaqillaha in hasaytuhu ana suma mooyee yàlla kan moo koy ragal ndax won leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu yàlla ko teg lu leer la lu wér la waaye dañ ko dul mën a dégg ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñu naafeq duñu dara waaye nag naqari na leen bañ xaw a mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi seen kilifa di Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Ubaada mooy kilifa ak Xasraj moo ñëw ci yonent bi wax ko ko ñi de am nañu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi te lansaar yi amuñu ci dara ba am na ci ñoom ko wax ni Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje na ak waa këram gëm nañ sax ne ab yonente waaye teew da am nañ ci jaaxle ci seen xol yonente bi ni Saad yow ana foo ci nekk yow ñu ko wax dëgg yàlla kenn laaj ñoom nag mu ne ko boo demee nga dajaleel ma leen mu dem dajale lansaar yi ci benn ngëdd léegi am na ci benn muhaajiro yu fa dugg mu bàyyi leen am ñoo xam ne bañ ñëwee da leen te ñii la yonente bi sax biñu demee bañ daje yonente bi ñëw wax ak ñoom ni leen yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel lu ngeen ma jàppal ci seen xel waaye ndax fekku ma leen woon ngeen réer yàlla gindi leen ndax fekku ma leen woon ngeen ñàkk yàlla woomalal leen ndax fekku ma leen woon ngeen di ay noonu yàlla boole seen xol ñu ne ko kay yow yonente bi yàlla day moo nu defal xéewal defal nu ngëneel mun leen nag te ngeen maa tontu ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi ana lu ñu lay tontu mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg bu leen neexoon ngeen ne bi ngay ñëw dañu laa weddi ñu dëggal la bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale la bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale la léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñaxtiitum adduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit ngir bëgg ñu dugg ci islam yéen ma bàyyee leen ak seen islam ndax loolu da leen di naqari ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi yàlla ci seen wax la yéen ngeen yóbbu ma man ci sama jëm bopp ni leen giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni dogon ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur lansaar yi sóobu ci aw xur wala lansaar yi sóobu lay sóobu daan yàlla yal na nga yërëm lansaar yi yal na nga yërëm seeni doom yal na nga yërëm seen doomi doom nag ñu daal di jooy bañ jooyee ni ko lay yaanu gën a lépp nangu nañ laa defub cër te beneen cër bu nañu bàyyi ko kakum noonu lañ waxee ba tasaaro waaye bi loolu jeexee Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel na xëy na dañ jëblu si daal di yónnee ab délégation fukki nit ak ñeent ñu ñëw di jëblu si di ñu joxe seen bopp Zuhayr ibnu Sird moo leen jiite woon ba ñëwee jëblu ni ko groupe Hawazin ñoo ñëw di jëblu si ñun ñoo leen fi représenté daal ni ko waaye ñi nga jàpp nag sunuy ndey a ngi ci ak sunuy mbokk ak sunuy bàjjan ak sunuy ndey yu ndaw te loolu gàcce lay doon ci ñun
yonent bi ne man di ñi ma àndal ñu ngi nii wax ji ma gënal ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëggu léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gën maanaam benn ñu delloo leen alal ji mbaa ñu delloo leen njaboot bi ñu jigéen ñi xale lu leen ci gën ñun ko ñun njaboot bi suñuy doom ak suñuy soxna duñ leen yemale ak dara yonent bi leen kon su ma julee tisbaar na fekk nañ ma fii sàkku li ñu sàkku ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa bañ waxee ba noppi yonent bi daal ne man de li ma ci am ci sunu njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko danaa leen laajal nit ñi rek ba xam lu ñuy def léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ñu itam li ñu am jox nañu ko yonent bi kon ba tey gi ñu ko jox yonent bi daal leen koy jox léegi Aqra ibnu Xaabis moom ne man de maag Banoo Tamim ñun déedéet ñun joxewuñ suñu wàll Uyayna ibnu Xisn daal di wax ne may itam maag Banoo Fasaara joxewuñ suñu wàll Abbas ibnu Mardas daal di wax ne maag Banoo Salim ñu itam joxewuñ suñu wàll Banoo Salim daal ne ñun de li ñu am jox nañ ko yonent bi Abbas ne leen kon yéen da ngeen ma manquil yonent bi ne leen ñii dañoo ñëw jébbalu si séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne danañ ñëw doon leen bàyyi xel léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gënal ñu ni seenu njaboot leen gën damaa bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir yàlla baax boo ko mënut it kenn du xëccoo yow sëb cër waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne mënoo ko te jox leen ko luñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër mun leen benn ci ñaar yooyu ku ko joxe ngir yàlla baax na ku ko nanguwut a joxe léegi sëb cër yaa ko moom waaye dañuy bëgg nga joxe ko bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn ñu ne ko noo ngi ci loxol yàlla ak yonent bi waaw dañu ko ni ngi ci loxol yonent bi yonent bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ni xamewuma ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut dem leen ngeen waxtaan ak seen mag ñi ñëw leer na ma di ngeen jàpp bañ waxtaanee nag mu mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo ñi ci jël ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo dañ jox ko yonent ñoom ñëpp ñu joxe lañ yoroon ba mu des ku ñuy wax Uyayna ibnu Hisn moom yoroon na ci benn màggat bi jigéen nangu ko delloo téye na ko ab diir door ko delloo si yonent bi daal leen di woddu ñëpp daal leen di bàyyi ñu dem bu loolu jàllee nag ginnaaw bu mu séddalee màngin ba noppi ci Ji'rana la daal di armal daal di umra daal di dellu Madina teg ca Makka ka ñuy wax Hattaab ibnu Usayd Madina nag ba mu fay dellu juróom benn fan moo des ci weeru Zul Qa'da ci atum juróom-ñett ci gàddaay léegi Madina ba toog nag ba tey mu programme ndax xam nga mi ngi dellu ci mujj weeru Zul Qa'da Zul Hijja moo fi sës Muharram dugg si bu weeru Muharram dugg see la jël ay délégation ay nit di leen yabal pour ñu jëlee asaka yi ka ñu wax Uyayna ibnu Hisn mu yónni ko ci Bani Tamim ngir mu war a jëlee asaka yi Yazid ibnu Husayn mu yónni ko ci Aslam ak Ghifaar ñaari jigéen pour mu jëlee asaka yi ka ñu wax Abbad ibnu Bishr al Ashhali mu yabal ko ci Salim ak Musayna ngir mu jëlee asaka yi Rafi ibnu Makis mu yabal ko ci Juhayna ngir mu jëlee asaka yi Amr ibnu al-As mu yabal ko ci Bani Fasara ad-Dahhak ibnu Sufyan mu yabal ko ci Bani Kilab Bashir ibnu Sufyan mu yabal ko ci Bani Kaab ibnu Latayba al-Asdi mu yabal ko ci Bani Zubyan al-Muhajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko Sanaa nag ba mu fa demee ka ñuy wax al-Aswad al-Ansi moom dafa lànk mooy ki woote woon ak nubuwa ginnaaw bi bu xaramu loolu moom Musaylimatu Kasaab ñu daan woote ak nubuwa ni di wane ne am nañ seen alxuraan bopp waaye daanaka buñ la waxee seen alxuraan ay rat lay jàpp wax nañ bi saar wan naasiaati wàccee wan naasiaati xarqan wan naashitaati nashtan wa saabixaati sabxan fa saabixaati sabxan mu ne lii kay mën naa doon mel ñu ko waxal mu ne wa zaariaati zaraan fal xaasidaati xasdan fa taaxinaati taxnan fal aakilaati aklan waaw yu mel noonu doon andi nga xam ne day mel ay léeb ak duppeen lay kooku moom dafa lànk ñu nguti joxe asaka mu yabal ko ñu wax Ziyaad ibnu Labid ca Xadramawt yabal Adi ibnu Xaatim ca Tayyi ak Bani Asad yabal Malik ibnu Nuwayra ci Bani Xanfala yabal Az-Zibriqaan ibnu Badr ci Bani Saad moo ka ñuy wax Qays ibnu Aasim ku ci ne mu yabal la ci ñenn ci Bani Saad
leen xaaj ñi mu yebal leen fi ñi mu yebal leen fi waaye ci genn géej gi la yebal ñoom ñëpp ka ñu wax al-Ala ibnu al-Hadrami yi mu yebal ko Bahrayn Ali ibn Abi Talib mu yebal ko Najraan ba mu ko yebalee moom dafa boole di jël asaka yi ak lemp ñaari ko wax ñenn ñi jébbul ñu war a joxe asaka ñi ci des jébbul ñu ngi ci biir karange islam war a joxe li ñuy wax galak na xëy na moom ñoom léegi duñ sore ñoom ñëpp nag yebaleloowu leen ci biir weer muharram yi waaye nag ci muharram ci la tàmbali yebale bi léegi di yebale ndànk par ndànk naka noonu mu yebalee ñooñu ñu jëli asaka yi ci ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ji war a joxe asaka noonu la yebale nag lenn te ay saraya ngir ñu régler ji ay lëj-lëj yu amoon ci ay béréb yebal na sariyatu Uyayna ibnu Hisn al-Fazari ci weeru muharram ci atum 9 mu yebal ko ci Bani Tamim boole ko juróom fukki faris yoo xam ne benn muhaajiri yu nekk ci benn lansaar noonu la ko sabab bi mooy Banu Tamim dañoo xiirta giir yi dëkkoon ak ñoom fexe bañ lànk bañu joxe lemp yonent bi yebal fa ñoom pour ñu lijjanti ci loolu waaye ba fa Uyayna ibnu Hisn demee dañoo gaaw làqu daw tasaaroo ci biir àll bi mu jàpp ci lu mat fukki nit ak ñaar fukki jigéen ak benn ak fanweeri xale indi leen Madina bi mu leen andee ñu yebal fukki nit ñu bokk ci seen kilifa ñëwee woo yonent bi ci kaw yaa Muhammad uxruj ilayna maanaam yonent bi génnal atem génnal ci noonu génn sil fii yonent bi génn ñoom ñëpp ñu war ko di wax mu taxaw ba waxtu tisbaar jot mu dem julli ji toog ci jàkka ji léegi ba ñuy wax ba mu jàgg ñu feeñal bëgg a ndamonte ak pukkarewante daal di indi seen benn discours kat ku ñu wax Xutaarid ibnu Haajib kooka wax ba mu waxee discours bu rafetal bu bàyyi yonent bi diggal ku ñu wax Saabit ibnu Xays ibnu Sammas te moo doon discours katu islam mu jóg tontu lu rafet léegi ñu indi seen woykat ku ñuy wax Zibri Xaan ibnu Badr mu woy ndamonte lam man woykatu islam bi ñuy wax Hassan ibnu Saabit daal di jóg jori ko tontu ko ci woy yu demee ñoom woy ba noppi gën ko rafet bi ñaari discours kat yi noppee ñaari woykat yi noppi al Aqra ibnu Habis daal di wax nag xutba katam bi discours katam bi moo dàq wax suñu discours kat bi woykatam bi it moo dàq woy suñu woykat bi seeni kàddu it moo gën a kawe suñuy kàddu seeni wax ak kawe suñuy wax bi mu waxee loolu nag ñu daal di jébbalu ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen di jox ay may daal di leen di delloo seeni jigéen ak seeni xale kon sariyatu Uyayna ibnu Hisn boobu foofu la mujj ñu wax Xutba ibnu Amir yonent bi yebal na ko ci genn gàdd ci gu bokk ci Xosom ci boru Tabaala ci weeru safar la ko yebal ci atum 9 noonu la yebalee Alqama ibnu Majzir al-Mudliji mu dem ci peggi Jidda ci weeru Rabiul Axir ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi mu boole ko 300 nit ngir ñu bokk ci éthiopien yi dañoo dajale woon foofu ci peggu Jidda di def ay pexe yu ñu doon fexe contre waa Makka waaye ba mu fa accès bañ ko déggee dañ daal daw tasaaroo loolu mu jëfan mu yebal Ali ibn Abi Talib ci benn xiramu giru tay yi ngir mu doon ko màbbu xiram boobu ñu ngi wax alxalas waaye Ali yu génn ci weeru Rabiul Awwal ci atum juróom-ñeent ñu ngi àndoon ak téeméeri juróom fukk ñu yor téeméeri gileem ak juróom fukki fas mu yor drapeau bu ñuul waaye bañ demee ba tey dañoo daal di dal ci seen kaw dàq leen jàppe fa ay ak jur jàpp fa ay gileem jàpp fa ay jigéen yu bare kon juróomi sariya yooyu ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal gannaaw bu mu delloo Madina ba toog gannaaw bu ñaari xare yooyu jàlle mooy xareb Hawazin ak Taif léegi xaswa bi mujj ci xasawaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la mujj def mooy xaswatu Tabuk xaswatu Tabuk mu ngi nekkoon ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi fatu Makka dëgg la bi mu jàllee jasiratul arab bépp moom mokk nañu ci ginnaaw yonente bi
benn ñu mokk ci kaw ak ngëm gu dëggu wala ñu mokk ci kaw ak noteel waaye dara lu fay yëngutu luy contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom liggéey sa tukku foon waaye nag am na beneen force bu nekk fële ci Rome boo xam ne dañoo jékki-jékki rek di cokkaas jullit yi te xamuñ lu sabab cokkaas boobu ndax cokkaas gi mu ngi tàmbalee ci ndawul yonent bi loolu ñu reyam te mooy alxaaris ibnu umayr al asdi ka ko reyoon mooy Surahbil ibnu amr al xasaani léegi loolu moo sababoon xareb Mu'ta ndax yonent bi dafaa yable woon waaye bañ demee bi ko romain yi déggee dajale moom 3 junni nit la ñu dajale lu mat 200 junni nit nga xam ni bu ci Xaalid ibnu Walid defutoon ak ñaw ak ko yeewute foofu li ngeen di faagaagal waaye nag bi ñu demee ba rey njiit la muy Zayd ibnu Haarisa Jaafar rey Abdullah ibnu Rawaha Xaalid ibnu Walid bi mu ñëwee ba jiite leen moom da caa doxal ak yeewute daal di xam ne lii bu ñu jàllee dañ leen di faagaagal bañ def tàkk ndax dañu tolluwut 200 junni nit ak 3 junni nit tolluwul waaye def na ci ay pexe ba daw giñ daw ba ñibbi it yëfar yi gëmuñ ñu dàq nañ leen léegi ndax dañ leen seen ñuy arrière ñu jàpp ne lii pexe ger la ñu taxaw ba noonu la Xaalid rocc ko bañ dem seen yoon kon mu mel ni ndawam loolu ñu rayoon mu yabal sariye boobu ngir lijjanti yi ko kon lijjanti ko wutoon waaye nag ñibbisi gëm ñibbisi waat Madina léegi arab yi dégg gi ñu dégg ni Muhammad doon na dajee ak waa Rome te Rome boobu dañoo jàppoon ni ku fay dem moom da ngay xaru ji ñu gis ñu ñibbisi waat ci jàmm dara xewut loolu am na geneen wegeel gum dugal ci xooli arab yi gi ñu weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wek ko mboolem julli ci biir loolu it giiri arab yi nga xamante ne dañoo toppoon dañoo wéeru woon ci nguurug Rome googu biñu gisee force bii bokk ci arab yi ba noppi feeñe ni ñu ci bare ba dañoo tàmbalee xelam ci fàqe fële ñëw féete si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon dana doon ab danger boo xamante ne ñu ngi xupp nguurug waa Rome googu ñun nag kon dinañ ci sàkk pexe loolu moo waral daanaka ginnaaw bu xaswatu kii boobu jàllee at lañ ci teg léegi ñu tàmbalee waaj xaswatu Mu'ta boobu maanaam at lañ ci teg léegi ñuy tàmbalee waajtaay wu rëy rëy ngir bëgg a ñëw dal ci kaw julli di faagaagal leen ngir gis nañ ñu yàq seen programme ndax ñu bari ñu leen gëmoon dañoo fàq ci ñoom di xëy na moo wéru ji fële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag la xibaar yi ñëwee Madina dégg ñu ni waa Rome ñu ngay waajtaay yu metti ngir dal ci kaw jullit yi mu doon njàqare lu tasaaroo ci biir jullit yi wax nañ ni Umar ibn Xattaab day nettali ni fa amoon benn mbokk ci lansaar yi ñu dëkkandoo ca mujjug dëkk ba mooy am ca peggi Madina léegi bu kooka xëyee dem ca marché ba liggéeyi mbirum addunaam Umar ibn Xattaab ñëw yendu si fii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee lu fi xew bu ngoon jotee mu mën ko koo leeral bu ëllëgee kooku mooy ñëw yendu si ci Yonent bi Omar dem lijjanti yi mbiri addunaam lu fi xew mu leeral si ko wax nañ ni genn ngoon mu ñëw fëgg ak doole fëgg ni ko génn am na lu xew Omar ba mu jógee dafa tiit ni ko waa Gassane dañoo ñëw am jàpp nañu Rome yi ñëw ndax booba lu xew rek dañuy jàpp ñooñu agsi saa bu ñu déggee kàddu bu ñu dégg te ñu woon kàddu googu rek dañ naan buutu Rome yi ñoo agsi nga xam ne tiitaange yooyu ñu ngi ko daan dund waaye ba mu génnee mu ne ko lu mu doon mu ne ko Yonent bi dafa beru dafa wacc fase ay waa këram fekk boobu Yonent bi dafa am ay rëng-rëng yu doxoon diggante mag jigéen ñi mu beru leen lu mat weer léegi nag ñu jàppoon ni da leen a fase kooku nag am baat yi daan jógee Saam di indi diw Madina ñooy di ko gën a leeral ni Hiraq la dajale na arme bu rëy a rëy dajale na lu mat 40 junni nit dajale waa giiru Laxm ak Jusaam ak ñeneen ñi nga xam ne ay arab lañu woon te doon ay nasaraan ñëpp topp nañ ci ginnaawam ba agsi nañ Balqa te ci jullit yi lañ jëm si mu doon dansé bu réeré li ko gën a dolliwaat mooy jamono boobu yi jamono tàngoor la jamono mbuye mu tàng lool ni nit ñi nekk ci bekkoor ak jafe-jafe ba noppi daanaka kenn amul dara meññeet yi toll rek ci ñor comme bu doon fii ci Sénégal dañu la ko mën a misaal bu ñu demee ba dugub ji toll ci ñor ni te ñoragul nga xam ne dundu daaw bi jeex na te li ñuy séntu ren ak seega li ñu gënoon a xayma mooy léegi dem ba góob seeni dugub mbay mi génn ba noppi bu ñuy dem fenn doofaale nga xam loolu mooy seen xayma waaye teewut loolu lépp nag am na yonente bi gis-gis bu mu gis moom
gis-gis boo xam ni moo gën a xereñ gën a sew yooyu yëpp nag yooyu yëpp ñuy gis-gisam daf ko féete kaw ndax gis na ne bu waxee ba tayeel mbaa mu wane ci ak manqué te lu néew ci défendre guerre boobu mboolem lim defoon ci biir jëse wax dana yàqu ndax léegi xareb Fatahu Makka mi ngi door a jàll xareb Hunayn mi ngi door a jàll yëfar yëpp notu nañ benn ñu notu gëm mu doon ak ngëm gu dëggu ci seen xol wala mu doon ak notu loolu lépp mu réglé ko ba fii ni teg buñ déggee beneen force bu jógee fee di ñëw mu ni teg di ko xaar ci biir Madina bañ accès ak doole te fi ñuy jaar fépp it ak moomeel la goo xam ne yonent bi di jënte woon na ko ba féetale ko boor ñu jaaraat ci kaw loolu lépp faqaat ko mu jeex loolu la muy yàq jëmmi daawa islamique bi mu doon woote bépp day effacé wu léegi loolu gis na ko gis yooyu moom bi mu ko gisee kon moo tax mu ne lu métti nañ waaj dem fekki leen fañ nekk bala ñu jóg kon loolu moo waral mu dogu ci ne fokk mu jóg dem ci jógee bi mu ci dogoo daal di digal jullit yi ñu waaj mu daan defit xare bu mu mosaan di xare ji ñaari daf koy tawri yàlla daf koy lëmal nii nga xam ni mën naa bëgg a jëm penku ba noppi jóg jëm ci wàllu ndijoor ngir ñu jàpp ne feneen la jëm lay xare yu bari yu mu daan def noonu la ko daan doxe waaye xareb Tabuk moom da leen a leer leen ko wax ni leen fu sori ngeen jëm te it mbooloo mu bari ngeen di dajal léegi ni ngeen ko waajal kenn ku ne daal mu wax leen ko ngir bëgg ñu waajal ko digg wàccaay ci biir ci xare boobu ci la lu bari ci sortu Baraa wàcc di ci soññe den soññ ci xeex yonente bi xeemam loo leen ni luñ mën ci ay sarax ak ndimbal yoo xam danañ ko mën a dimbalee arma bi nañ ko joxe biir loolu jullit yi biñ déggee kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jóg waaj fas yéene topp ndigal li léegi giir yi di ñëw di jóge feneen di ñëw fekk wax na waa Màkka it ñu waaj giiraan yi nekk ci peggaan yi yëpp ñu wax leen ñu waaj ñëw Madina di ñëw kenn bëgguti des ñëpp dem nañ ñu dul ay naafeq yi daal ñoo fa des ak ñett ñoo xamante ne ay jullit dëgg lañ waaye xaj na itte yi addunaa leen gàllankoor ba tax dem waaye mboolem jullit yi dañ doon xënte woo teewee ci xarib Tabuk ba am na ñoo xam sax dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu ni leen laa ajidu ma ahmilukum alayhi waaye tawallaw wa a'yunuhum tafiidu min ad-dam'i hasanan allaa yajidu ma yunfiqun nga xam ne bu ñëwee sax bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu leen amulu ma leen dimbalee bu ñuy wëlbatiku seeni bët dafay rankooña dañuy bëgg a jooy ngir am lu leen naqari ci bëgg guñ bëgg a dem te mënuñu dem noonu la jullit yi tegaloo it góorgóorlu it ci wàllu joxe seeni alal kenn ku ne joxe la woon Usmaan ibn Affaan fekkoon ne mu waajal benn jëgg bu waroon a dem saam 200 giléem yoo xam ne waajal nañ ko ba mu jekk ak 200 ugiya waaye lépp daf ko joxe ci biir arme da ko sarxe waat yeneen 100 giléem yu ànd ak seeni waajtaay sarxe junni dinaar bi mu indi junni dinaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kanam di ko wëlbati la wax ne Usmaan day defatul lu ko lor ginnaaw si tey Usmaan di sarxe ba lim sarxe mat na juróom-ñeenti téeméeri giléem ak téeméeri fas te bokkut lim joxe ci xaalis Usmaan dugal na ko ci biir guerre boobu Abdurahmaan ibn Awf andi na 200 ugiya ci xaalis Abubakar andi lam amoon ci alal lépp Yonent bi ni ko loo bàyyee sa waa kër mu ne ko yàllaa ko yonentam la bàyyee Yonent bi ni ko bàyyee ngeen ko doy jox booba mi lam am lépp bi mu ko dajalee mi ngi toll ci ñeenti junni dërëm mooy ki jëkk indi alalam it ginnaaw bi Yonent bi wootee alal yi Umar ibn Xataab xaaj lam amoon bàyyi fa genn wàll ga ak bàyyee ko waa këram genn wàll gi mu indi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëwee it Yonent bi rafetlu ko loolu yi mu def Abbas indi alal ju bari Talha Saad ibn Ubaada Muhammad ibn Maslama ñëpp ku ci ne indi ko mbooloom alal Asim ibn Adi indi na juróom-ñeent fukki aw soq xañ na wasaq moo ëpp bërigo tuuti bu wax la da nga wax ne juróom-ñeent fukki bërigo tàndarma indi na mbaa moo ëpp ko tuuti am na nit ñi continuer di indi kenn ku ne di indi li nga mën ba am na ñoo xamante ne benn mudd li ñuy mën a indi nii mbaa ñaari mudd waaye ku ne rek la nga mën lu mu néew indi nga ko jigéen ñi seen jaaro nopp ak seen lam yi ñu daan takk ci seen tànk jaaro loxo yi lañ ca man ñoom ñëpp dañ ko dajale indi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugal ko ci woote boobu mu woote
ñu ci dul naafeq yi daal nayuñ ci seen alal naafeq yi nag mooy ñu alxuraan di junj ni alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati walladina laa yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum ñooñu naafeq yi la ci jublu woon a junj ci aay boobu léegi nag noonu lañ waaje yonente bi daal di wut daal di fab Muhammad ibnu Maslama bàyyi ko ci Madina am na ñu ni Siba ibnu Urfata la fa teg waa këram mu dénk leen Ali ibnu Abi Talib daal ni ko na nga fi toog waaye ba mu fa toogee naafeq yi di ko manquil ba loolu dis ci moom toogaay bi mu toog mu mel dañ koy wax ne ko da ngaa ragal da ngaa manqué da ngaa nangam ba loolu dis ci moom mu jóg dem dabi yonente bi sansom yonente bi ni ko mukk dellu ndax bëggoo ma def la ni Moussa defoon Haroun bëggoo mel ci man ni Moussa meloon ni Haroun meloon ci Moussa xanaa bëggoo ko mel ci man daal ni ko ab yonente daal moo dul am sama gannaaw waaye taxawaay bu Moussa Haroun taxawoon féetewoo fu mu féetewoon Moussa rek laa bëgg nga féetewoo la ngeen di wóote nag mooy laa nabiyya ba'di noonu yonent bi génn bisu alxames mu jaar ci wetu càmmoñ Madina jëm Tabuk booba nag armo bi rëy na lool ndax mat na 1,000 nit benn armo jullit bu mas a mat loolu amut benn yoon boo xam ne mas nañoo dajale lu mat 1,000 nit lu ci lu dul xarit Tabuk boobu amut waaye jullit yi li ñuy jox maanaam alal ji ñu doon joxe li muy bari rek taxul ñu mën a waajal armo bi dëgg gi wàccaay yoo ci war ndax bari waayu mbooloo moo tax ay jafe-jafe am na ci lool ndax fukki nit ak juróom-ñett daanuñu awante genn gileem bu kii waree ba sonn kii war daanañ dem bay lekk xobi garab yi dama dem ba séenatuñ neewee ngir coono bu bari ak mar wu tar looloo tax ñu di ko wooyee jaysul usra lañ koy wooyee ngir jafe-jafe yooyu wax nañ ni ci yoon wi lañ rombee kër yi Samut demee di wëgg ca teen ba yonente bi ndoxum teen boobu bu leen ci naan bu leen ci jàpp te ku ci mooñoon dara la nga mooñoon na nga ko jox jur gi waaye bu ko jëfandikoo ba noonu la yonente bi rombi foofu ci kër diyaari Samut yooyu muur boppam daal di gaawal dox bi ba jéggi xur woowu wax nañ ne dem nañ ba mar wi tar lool ñu jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu ñaane yàlla dal di wàcce ab taw ñu naan ci ba man di duy ci seeni mbuus yóbbaale dañ ca ajo woon dee ba jege Tabuk nag li leen yonente bi ni leen ëllëg da ngeen àgg Tabuk bala ngeen fa àgg bu ngeen fay àgg nag dina fekk naaj wu tàng waaye ku fa àgg nag ndox ma bu ca laal dara ca ak siw ma Muaz ibnu Jabal nee na am ñaar ñoo xam ne ñoo fa jiitu bañ demee naan ca bi yonent bi ak seen ni leen ndax laal ngeen ci ndox mi dara ñu ne ko waaw mu daal di dal ci seen kaw wax leen wax dal yonent bi mu ñëwee daal di tànk tuuti ci ndox mi daal di teylu ba ndox mi xond bi dajaloo mu sëlëm ci kanamam raxas loxoom bi mu dajalee dara ci ndox mi raxas ci ay loxoom sëlëm kanamam daal di koy delloo ci ndox ma ba mu ko ci delloo bët bi daal di mel ni dafa wal lañ ko waloo daal di génn ak doole nit ñi daal di wëgg daal di naan mu ne Muaz ibn Jabal boo guddee fante fii da nga fi romb fekk mu doon ay tool mu mel ni aljanna maanaam tool yéen noonu lañ demee nag ba wàcc Tabuk waaj nag ngir daje ak noon yi yonent bi daal di jóg def benn xutba bu jot a jot waar leen soññ leen ci lii nga xam ne yiwu adduna ak alaaxira ngi ci biir mooy tandikuloo leen xupp leen dëggal leen ci aljanna it ba seeni pas-pas yëkkati ko bu kawe kawe ba ci manqué si gañ manqué woon nag leen doon yëg ci ak manqué si lépp dañoo mujj yëg ak dëgër ci seen bopp ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak ñoom noonu ba noppi ba ci yëg-yëgu manqué yóbbal beeg
coono yeeg yëpp dañu mujj fàtte ko waaye bi mu waxee ñoom ba noppi nag bañ taxaw di xaar noonu yi romb ak ña ànd ak ñoom biñ déggee ni yonent bi jóg na di ñëw tiitaange dafa dugg seeni xol ba tax ñemewu ñu ñëw dañoo daal di tasaaroo mu mel ni tasaaroo bañ tasaaroo nag loolu dafay daal di indilaat jullit yi ab cër bu rëy ci wàllu politique ci ni ko nit ñuy dégg ndax day mel ni arme bu gënoon a rëy ci adduna bi ñëpp di leen ragal Muhammad dem na pour jàkkaarloo ji ak ñoom ñu arrière nangu ñemewuñ ragal googu ñu ragal am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni guerre lu bari ci ay guerre mënu ko taxaw tiit gañ tiit ba arrière ba ñemewuñu xeex ak moom lam liggéey guerre yu bari mënu ko woon a lijjanti ndax bi loolu jàllee ku ñuy wax Yaxna ibn Rawba dafa daal di ñëw daal di def musaalaha ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nangoo dugg ci biir karangeem di ko jox lemp ahlu Jirba ak ahlu Ajrah ñu ñëpp dañoo nangoo joxe lempo dugg ci biir karange Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi bindal leen aw kayit bind ci bismillahi rahmani rahim هذه أمنة من الله ومحمد من نبي رسول الله ليحنى ابن روبة وأهل عيلة من لي كل رجل قدوخ قدوك تي الله كبير أنتم جم تي يحنى ابن روبة أقوى عيلة ويسيني قال أكسيني سيني سيارة أوتو لينكم أوتو جام بنتو هذا بابا أمور waaye mooy giléem yi ñu sëf seeni marchandise ci géej gi ak ci jéeri ji lépp ku ko gis na xam ni kóllëre rek yàlla ak yonente bi bu leen kenn dogale bu leen kenn tere yoon wu ñu war a jaar maanaam kaaraanga jooju la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ñoom ñi daal di yónni Xaalid ibn Walid mu jëm fa ñuy wax dawmatul jandal mu boole ko 400 nit ak ñaar fukk ci ay gawar ni ko léegi mu ko yebalee Xaalid ñëw ba mu ñëwee seen kilifa dajeeg moom waxtaan ak Xaalid ba nangoo musaalaha ak moom ci ñu bañ a tuur dara tam jox ko 2 junni giléem ak 7 téeméeri bopp ak 4 téeméeri mbubbi koŋ ak 4 téeméeri xeej ba noppi nangoo joxe lemp boole ci jox yi yëpp ba noppi nag nangu ni léegi ak mu jot dana nangoo joxe lemp ci loolu lañ def musaalaha léegi nag ci biir loolu nag giiri arab yëpp daal di wóolu nag ni jamono bii mu toll daal jamono Muhammad la ak i àndandoo ba tax nag kenn ñemewul ci taxaw di ko dir mbagg mbaa ngay jéem a woote lenn lu bokkut ak ñëw marlonte ak moom jàmmoo ak moom mais loolu amee nag yonente bi daal di waaj ngir dellu Madina moom la yàlla wax ci alxuraan ne wa kafa llaahu al-mu'miniina al-qitaal muy xeex bi nga xam ne war na ko xeex yàlla fegal na leen ko bi ñuy dem am na ay naafeq yoo xam ne dañoo jógoon pour bëggoon a coup d'état Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dañoo masque wu muur seeni kanam waaye Yonent bi yebal ku ñuy wax Xusayfa mu ñëw bi mu ñëwee ba ci ñoom mu tiitloo leen ñu daal di gaaw daw dem delluwaat ci biir mbooloo ma waaye Yonent bi wax seeni tur direct diw ak diw ak diw ak diw la nangam lañ bëggoon daal di wax la leen taxoon a jóg loolu mooy wax hammu bimaa lam yanaalu bi Yonent bi demee ba seen Madina rek daal di wax ne lii doju Uhud la doj la wow sopp nanu ko mu sopp na bi nit ñi déggee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw xale yeeg jigéen ñi ñëpp jóg di ko gàttandu di wax ne talaa al badru alayna min saniyaatil wadaa
wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa nga xam ne ñu feeñal ci seen bëtti lool. léegi mi ngi dellu si Madina ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay bi. diir bi mat na juróom fukki fan, am na ci ñaar fukki fan yoo xam ne foofa la ko sax ci biir Tabuk. fanweeri fan yi ci des nag mooy yim jaaxal ci dem bi ak dëpp, nga xam ne fukki fan ak juróom dem, fukki fan ak juróom dëpp. ger boobu ñëpp génnoon ne maanaam ku doonoon ab jullit bu dëggu rek génn kenn desul. ka des daal ku leer lay doon ne ab naafeq la, wala mu doon borom ngànt lu leer loo xam ne dafa am ngànt ba dina gàntal ko. léegi nag am na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dafa dem ca jàkka julli fa ñaar rakka noonu baaxoo na def sax mosoon dem ba ñëw day dem ca jàkka julli ñaar rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal si. ñi nga xam ne ñooy naafeq yi demutoon it mat nañ juróom-ñetti fukki nit ak nangam ñëw ñoom itam di lay yu bokkut, kenn ku ne ñëw joxe aw lay rek daal di waat ci yàlla ne man nangam ak nangam moo ma téye woon moo tax demuma. Yonent bi it nangul leen li ñu wax ci kaw la ne ca biir nag mu bàyyi ko ci wax yàlla ku ci wax rek mu jéggalu la yàlla ne yàlla yëpp na ko jégal. am ci ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo ñëw te ñoom ay jullit dëgg lañ lay fekku leen ci ku ñuy wax Kaab ibnu Malik ak Marara ibnu Rabiya ak Hilal ibnu Umayya. Kaab moom moo koy faral di nattali ni xare bu Yonent bi mas a xare rek fekk naa ko ba mu des Tabuk daal ni xanaa xare Badar te xare Badar moom Yonent bi def forcé wutoon kenn ci dem. léegi da doon génn noonu rek doon gàllankoor di ab jëgg far yàlla dogal diggante mag noonu yaa ab xeex am ci, waaye xare bu mas a xare waat fekk naa ko ba mu des bii. daal ni bii nag bi ko Yonent bi def may waaj di fomm mu naan saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem, saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem, di ko waaj di fomm ba mujj naa ñemeetumaa dox ci dëkk bi ndax ñi ma fiy gis moom ñaar la ñuy doon. kenn ki yàlla gàntal bu wér la nit dafa am tawat bu wér joo xam ne am na ngànt, ki jëles am naa fekk bu wóor la boo xam ne kenn natt bi na tax gisuma fi daal sama morom ci dëkk bi. nee na ma nekk ci loolu dégg naa mu ne moom mooy natt la moom wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ba àgg Tabuk wax na ne maa faala Kaab ibnu Malik dafa lu Kaab ibnu Malik def. nee na am ko ne kooku daal toog fay xoolu njabootam ak soloo ko summi ko fu bàyyi. nee na Muaaz ibnu Jabal jóg ni ko yow li nga wax baaxut, ni ko Yonent bi ñun de kooku xamuñ ci moom lu baax. nee na Yonent bi ci waxaatul dara. nee noonu Yonent bi nekk Tabuk ba jóge fa ñibbisi ma dégg ñu ne Yonent bi ak ñibbisi ma tàmbali nag di xalaat lu ma ko war a lay. nee na di xalaat ba dégg ñu ne Yonent bi agsi. bi mu agsee mbooloo mépp dem ci jàkka ji julli fa ñaar rakka mbooloo mi dem di ko sargal ñii dem di lay mat nañ juróom-ñett fukki nangam. nee na bi ma ñëwee ba jub ko nag la lay yëpp dañ ci sama xel ma doogoon ni daal su ma demee naa ko wax dëgg. bi mu ñëwee nee na ñu rang di nuyoo di wax ku lay rek Yonent bi jégalul la yàlla. nee na ba ma jub ko mu muuñu ko mer daal dina ma taal di ma kaay. nee na ma ñëw mu ni ma lu la tere ñëw ndax waaju woon ba ñëw gisuma la woon nga waaj ba jekk. nee na ma ne ko Yonent bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci nit yi àdduna yi la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam, waaye nag ragal naa su ma la waxee lu dul noonu yàlla wàccee aaya alxuraan di ma gàcce. wax dëgg yàlla bés bu ma mas dem daal tey jii laa gënoon maa dem damaa dem rek. Yonent bi la kii nag moom wax na dëggam kon nag toogal ba yàlla at daal ci yow. nee na bi ma waxee loolu ba dëpp samay mbokk topp ma naam yow xanaa da nga dof, yow mënoo woon a lay, yow noo lott ba lay sax mënoo, boo waxoon Yonent bi boo ko layoon fi mu toll jégalu gi mu lay jégalu yàlla képp yàlla mën la cee jégal. nee na ñu di ma dal ba ma bëgg a dëpp weddi la ma waxoon ci kanam Yonent bi, waaye ginnaaw bi man de ndax lii ma wax ne am nañu ko wax. nee ñu ne ma waaw diw ak diw daal may tuddal Marara ibnu Rabiya ak Hilaal ibnu Umayya. nee na ma xam ne ñooñu ñaar ñu baax lañ ñoom ay royteef lañ. nee na ma ne kon baax waaye ginnaaw bi Yonent bi dafa digle ñu embargo leen ne bu kenn waxate ñoom bu leen kenn tuddati jullit yépp wedd leen ba wax na ne Abu Xataada bi ma gënoon a xaritool dem naa ba yéeg ab miiram ñëw bi ma ko ne asalaamaaleykum yëngal sax ñaari tuñam ngir tontu ma defu ko. ma ne ko ata'lamu anni uhibbu llaha wa rasulahu ndax xam nga ne man mi ko bëgg yàlla ak Yonent bi mu ni cal moo xaar ko mu ni cal bu ma ko waxee ba mu ñettee mu ne ma allahu wa rasuluhu yàlla ak Yonent bi ñoo xam te du bëgg. nee na ma jaaxle daal di génn. nee na noonu lañ demee li mat ñun fukki fan yoo xam ne kenn waxutul ni Yonent bi yàppale ci noonu ay ndaw ne buñ àndati ak seen sax ndax wax yu di waxut dara. léegi biñ ñëwee ci man nee na ma ne leen ndax dama ko yow ci ñu ma dee waxut nga ci waaye
nee na ma ne sama soxna demal seen kër ba ma yàlla àtte ci suñu mbir mi dara ba mu demee ba juróom fukkeelu guddi gi ci la yàlla wàcc aaya alquran ni dal di leen di jéggal muy wax ala salaasati alladina xulifa moo tàmbalee sa laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina jël ca la tàmbalee ba mu agsee ni wa ala salaasati alladina xulifu xata ida daaqat alayhim al ardu bima rahubat wa daaqat alayhim anfusahum wa dannu an la malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim mais bi aaya di wàcc ci fajar gi nag moom lépp yooxu nee na ka ma jëkk dégg muy yooxu naa ma abshir yaa Kaab ni ma bégal yow Kaab ndax yàlla jégal na leen kooka menn mbubb laa amoon dama ko jox ni ko may daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekk mu bég loolu bu ma saan bég na day mel ni weeru gudde ñeent taaru nee na ma ñëw mu mooñ ni ma léegi bégal bis bi moo gën ci yow bala su ndey jor léegi nee na ma ne ko njëgal ndax ci yow la bàyyi ko wala ci yàlla mun ma ci yàlla la bàyyi ko nee na ma ne ko kon nag ginnaaw yàlla defal na ma lii te kaw dëggal gu ma la dëggal ci la ma defalee lii maa ngi dogoonte yow fii bis ni ki tey ni tuuti ma waxati aw fen daani waaye bis bu ma wax yonte yow sallallahu alayhi wa sallam loolu yi ak tey day xuma ko yàlla nattoo ak dëgg ni ma nattoo ci ak dëgg maa mënatuma wax la leneen lu dul dëgg def kon loolu mooy ñoo ñi nga xam ni dañoo wuute woon xare bi ba noppi biñ ñëwee wax seen dëgg ndax duñ ay naafeq ay jullit la waaye mu ñu sant naa yàlla ci dëggal gi ma dëggal ndax ñoom mboolem ñu ñëwoon lay day aay bi yées ci aay yi la yàlla wàccee seen kaw ndax dafa wax ni innahum rijsun wa ma'waahum jahannam kon noonu la xareb Tabuk demee ñoo ñii daa mel ni ñoom la yonent bi jubloo junj ni inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum habasahum al-'udhr mun leen Madina ay nit a nga fa ñoo xam ni xur bu ngeen dugg ak jéego bu ngeen jéggi rek ànd nañ ko yéen ndax seen yéene lañu ànd ak yéen moo tax loolu mooy mujjug xarit Tabuk mu mel ni xare la boo xam ni andi dolli na geneen kàttan ak geneen wegeel ci jullit yi naa fekk li nga xam ne ñoo doon bëgg it aw ay wu rëy ñëw dal ci kaw jullit yi naa fekk yooyu foofu lañu doxee deltu gannaaw bu baax a baax ndax ci biir biñ demee ci biir tiitaange jiñ ci doon naan léegi waa Rome ñu ngi préparé pour xare jullit rek ci biir situation yooyu ci la naa fekk yi programme yi jàkk joo xam lañ ci jublu lépp mooy bëgg ya ñuy nose ak programme yi ñuy waxtaane ak la ñuy def jullit yi duñ ci xam dara bañ ko defee doon woo yonente bi ngir bëgg mu ñëw julli leen yonente bi yeexe julli googu ba dem Tabuk ba ñëw bi mu demee Tabuk ba ñëw nag yàlla wax yu ko lañ ci jublu mu dem mabbu jàkk ci loolu yi ci la alxuraan di waxe ni afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun am man ussisa bunyaanuhu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam léegi aaya boobu yi jàkka jooji la ko la ci alxuraan jubloo junj ñu di ko wooye masjidu diraar lañ ko wax léegi yonte bi noonu la demee kon bi mu ñëwee ba mabbu jàkk jooju léegi naafiq yi am na tiitaange ju rëy ju dugg ci seen xol mu mel ni saaru baraa la ca ëpp ci mbirum ger boobu la wax am na ci lu wàcc nag jëkk ger bi tàmbali am na ci loo xam ne ginnaaw bu ger bi jeexee la wàcc nga xam ne lu ëpp ci situation ger bi daal ak gàcceel bu mu gàcceel naafiq yi ak leeral ngëneelul ñi doon jihaad ak ñi sellal ak nangu gu muy nangu ak tuub ci jullit yi dëggal yi ak génn gi ñu génn ci dem ànd ak yonente bi ci loolu mu doon woote ci xaswatu Tabuk gàcceel it ñi nga xam ne dañoo wuute woon xare bi yooyu yëpp saar wi leeral na ko xew-xew yi ëppaat solo ci xew ci at moomu nag mooy ginnaaw bu yonente bi jógee Tabuk am na ku ñuy wax Huwaymir al Ajlaani rëbbonte ne ak soxna ci at moomu ci la jame jigéen ji bokk ci waa Xaamidiya
dafa ñëw reconnaître boppam ne dafa njaaloo ginnaaw bu mu feralee doom ji yonent bi dégg ñu jam ko ci at moomu ci la Najaasi buuru Éthiopie faatoo yonent bi jullee ko foofu yi ci Madina julleek fàddu ci at moomu ci la Ummu Kalsoom doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo yonent bi am ci njàqare lu tar ba wax Usmaan ni ko su ma amoon keneen ku ñetteel dinaa la ko dencal su ma amoon beneen doom jox la ko ci at moomu ci la njiitul naafeq yi di Abdullah ibn Ubay faatu gannaaw bu yonent bi jógee Tabuk yonent bi jéggalul ko yàlla jullee ko waaye ba mu koy bëgg a jullee nag Umar ibn Xattaab doon na ko gàllankoor waaye yonent bi dogu ci jullee ko ngir xam ne am na doomam joo xam ne dafa doon borom pas-pas ci julli di lool ba xañ ne yonent bi am ci moom kersa ba mën ko ñàkk jullee waaye gannaaw ba mu ko jullee it bi Alxuraan wàccee dafa ànd ak Umar ibn Xattaab ci xalaatam yàlla wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrin ci weeru sil qaada wala sil xijja ci jëmmi at moom muy atum neef moomu ci la yonent bi yabale Abu Bakar mu dem jiite ji àgg ca Makka ngir wan jullit yi dëgg-dëgg yi ñu war a àgg léegi ci at moomu ci la njëlbeenu sooratu Baraa wàcc pour wane ne gépp kóllëre goo xam ne seqoon nañ ko ak yéefari dañ na day jeex bis ni ko bi aay yooyu wàccee ne baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin ci la yonte bi yabale Ali ibn Abi Talib mu dem ba mu demee dajeeg Aboubacar ni ko amir nga wala Mamour Ali ni ko dee Mamour laa mooy da ko ne da laa yebal ngir nga jiite si wala da laa yebal ngir nga topp ngir ñu jiite la nga topp sama ginnaaw mu ne ko dee man li ma yebal ngir benn mbir rek waaye ci sa ginnaaw laa topp ñu demee ba ci bés bu mag bi bisu tabaski bi ci la Ali jógee ci Jamra daal di déclaré ndigal loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ni képp koo xam ne amoon nañu ak moom kóllëre seqoon nañ ko moom delloo nañ la ko téyel sa kóllëre ñeenti weer nag danañ leen ko bàyyi ci kanam ñeenti weer yoo xam ne léegi benn problème du am waaye nag bu jàllee nag kóllëre amatul diggante ab jullit ak yéefar ñi nga xam ne daal ñoom defuñ benn complot contre jullit ñun ñoom kóllëre gañ seqal ñoom diir bi bu fekkee ëpp na ñeenti weer mën nañ leen a bàyyi bañ àgg ci dat boobu mu door a jeex waaye nag boo xasee jeex kóllëre ak jullit ak yéefar seqatuñ ko mel ni loolu ab déclaration la bu ñuy déclaré rek ci ñu jaamu xiram dafa war a jeex ci biir jasiiratul arab léegi ginnaaw bi lii jàll jeex Aboubacar foofu la déclaré daal ni kon ginnaaw si tey nag bu fi kenn ajati bu kenn wërati kaaba gi ab mushrik te mooy ab kenn kuy bokkaale gëm benn diine bu dul diine yàlla lu weesu tey buñ la gis dañuy wër kaaba gi naka noonu di wër kaaba gi def yaramu nen bu ko fi kenn def ginnaaw si tey nga xam ne kóllëre googu ñu seqoon nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu nekk ci lañ nekk yonent bi nekk ci li nekk waaye seetlu nañ ni daanaka kóllëre la gu ñuy wax ni jullit yi ñoo koy jéem a matal waaye ñoom mataliwuñ kóllëre bi aay bi wàccee ni léegi kóllëre amatul seen diggante ñoom mooy point définitif ba nga xamante ne léegi day déclaré ne jaamu xiram jeex na dina islam fi mën a nekk kooku mënul nga seet na def waaye kóllëre amatul ci suñu diggante mu mel ni guerre yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre nag dafa am ay dégg ay yuñ ci gis yooyu kon dañ ci leer ay point ay tomb ni tuuti mooy li ci jëkk mooy danañ ci gis ñawug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu militaire nga xam ne ni mu doone sangu bi Yonent bi ci ak nubuwa bu ñu indee ay plan de guerre képp ku indi ay militaire noonu lay doone seen kilifa ndax raw gum leen war raw ci plan de guerre ak ñaw ak takku ak dogu ak ni muy programme ab armée bi noonu gis nañ ne guerre yi ginnaaw bu ñu xamee ñaw boobu noppi guerre yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni ci la indi jàmm ak dal ci biir jasiiratul arab ci biir goxub arab yi ci la ci indi jàmm ak dal ndax lu ko jiitu benn sécurité amatul ñii dañuy làqu fii di jël jotub jàmm ñii di bocc seen i jaasi ñëw guddi song si ay nit dal ci seen kaw nangu seen alal def naa nga naa ay guerre fi amoon ba daj fi kapp
jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad li mu doon réglé gis nañ ci point ni réglé na ba jàmm ni tekk ci biir Jasiiratul Arab ginnaaw bu loolu jàlle gis nañ ci it ne sose na ci ab kuréel boo xam ne li mu leen xamal ci ay plan de guerre tax na gannaawam daje nañu ak waa Perse dajeeg Romain yi ca Irak ak ci Sham waaye raw guñ leen raw ci ay yooni guerre ak xam-xam bañ ci am xarañ gañ ci am tax na mu dàq leen ci suuf yi ñu dëkkoon dàq leen ci seen kër nangu si yàlla gañe leen nga daañu métti te fekk civilisation yi ci ñoom la jëkk loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni jullit yi seen suufa si dëkkuwaay yokkoon na ci problème yu bari yu ñu daan jànkoonteel ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund ci biir guerre yooyu ci la rek la niñ jàppe woon guerre muy léegi giir alali jàmbur ak rey koo xamante ni ëpp ci ëppeelu doole képp lay tegoo tooñ nit ñi akuk mbeetee kuk jalgati ak it kii def maa reyaloon sama mbokk dinaa rey ci moom téeméer nit maanaam yu bon bonaan yooyu yëpp gis nañ ni guerre bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaad ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad dindi na ko ci xeli nit ñi ba soppi xarit islam muy xare bopp dafay ñëw di indi dëgg ngir taxawal ko ci àdduna léegi taxawal dëgg woo xam ne ki am doole ak ki néew doole ñoo bokk benn taxawaay bu ñuy taxaw ci kanam dem na ba indi ci guerre ay loi yoo xam ne jaahil yu jëkk yi xamuñ ko woon jaahil yi jamono bi ñu toll it xamuñ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni bu masaan préparé ab arme ba ñu war a def danaan leen dem leen nag ngeen xeexi ci yoonu yàlla waaye nag yow mi jiite guerre bi maa ngi lay dénk nga ragal ak ragal yàlla yi si jëmi bopp di ko dénk ñi nga àndal ci jullit yi xare ji leen ci yoonu yàlla xare leen ak ñi wedd yàlla waaye nag bu leen sàcc bu leen wor bu leen mitiital nit mitiital mooy nga rey nit ba noppi dagg ci moom ay cër mbaa nanga yooyu yëpp wax bu leen rey xale na ngeen di jàpp ndal te bu leen jafe jigéen bu leen ko rey bu leen fekk ku beru ci ab béréb di fa jaamu yàlla yaram nekkul ci dara di ko rey màggat gi dem ba jeexal yoonam nekkatul ci adduna yi leen ko rey bu leen fekk ab gàtt ngeen di ko rendi bu leen yàq mbayum jàmbur bu leen daaneel tabaxi jàmbur bu leen dagg ay yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi mu doon ay loi yu leer yoo xam ni daf koy tere la nga cay def daal dangay dem ba mu ses fa nga door ko def waaye loolu tere la xam ne ba mu ko sesee mooy lu mel ne xarit Bani Nadir digle mu dagg garab ne dafa ses waaye ay loi la yu leer yoo xam ni ku amub settantal da nga xam ne diine dafa ñëw ngir intérêt doomu aadama waaye du intérêt kenn nit du intérêt ñaar nit du intérêt ñett nit du intérêt ñeent nit lépp lu ñuy déggale ci xeex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ginnaaw bi yëpp jàlle nag xol yi dañu daal di ubbiku tàmbalee dégg diine xam li seen njariñ la buñ ko xeexee seen njariñ bopp la ñuy xeex moo tax ginnaaw bi yëpp jàlle dañ doon fàq nag di dugg si ci diine ji def bari mbooloo lu ne nii rek ab délégation ñëw lu ne nii ab délégation ñëw nit ñi ñooy waa barab sàngam dañuy ñëw ni seere yàlla rek buur Muhammad ab yonentam la nangoo jaar ci diine islam kon yooyu yii mooy jébbalu si yooyu délégation yi doon jébbalu si ci waxtaan yi ñu jëm dañ ko ci waxtaane doon àgg ci mujj dundu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal ak dégg ak jariñu yal na yàlla defal ak dégg ak jariñu yal na yàlla defal ak dégg ak jariñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh